Assalamualaikum warahmatullah. Yeah. Nous allons faire des commentaires sur sortie Ousmane Sonko de ce jeudi. Madame Taï, ce jeudi 25 février. Hein? Ce jeudi 25 février. Inch'Allah. Le temps mbokk yi dugg si encore une fois ku bëggul dégg dëgg suñu dëgg la ñuy wax neexal lu ñu kenn nekk ñu fi pour masla nekk ñu fi pour nit ñi duñu tàccu nekk ñu fi pour yàlla la ñuy waxal askan la ñuy waxal ñu comprendre ñu ñu nangul ñu ñu rejeter ñu luy lañ ci yemale képp loolu moom il faut mu leer avant may commencer live bi dama ni encore une fois ñu tàccu ñoo ñu yuuxoo ñu saaga ñu ndey parce que nit ñi bëgg ñu dégg li ñuy wax ak nu ma lu ci mënta am faalewuñu dëgg bi li ñu xalaat ni mooy dëgg loolu la ñuy wax il faut mu leer Yoro Soumaré joyeux anniversaire mon frère joyeux anniversaire yaa yal na la yàlla aar may la gudd fan wér gu yaram mu ne laal Pape Moussa Sow mon frère donc dëgg bi la ñuy wax dëgg laay wax li ma xalaat mooy dëgg ku ci bëgg nag dégg lu ko neex ngir yàlla bul ba déglu demal sa yoon parce que dañuy wax te yàlla tax parce que suba ëllëg moo tax ñu bañ a rus masil la na ma war nuyu nañ la Pape donc Modou Nguer nuyu naa la waaw léegi gars yi waat 176 184 le temps bu egg 200 personnes vite fait ñu commencé live bi right gars yi dugg leen wala donc flash live lay nekk ah Tayfour Abou Azazi Ndaw ok tey gis nañu sortie Ousmane Sonko defaat na sortie ñu ko doon xaar véritablement parce que man démb live démb bi j'ai posé une question Amine dama ni Ousmane Sonko Modou Mbacké dama ni mën na dem wuy ji na wuy ji xam nga na wuy ji moo gën léegi nag bu wuy jee nit ñi sénégalais yi ñoom moom Sénégal quoi ñu jéngu Aboubacar ah bu nekkee dañ ko bëgg a toroxal wala ñu bëgg ko Mohamed Yad ñu bëgg ko cheikh bi def loolu mu ñu bëgg ko jalgati ay droit wam ñun en tant que peuple ñu taxaw ñun peuple bi ñu taxaw en tant que peuple waaw loolu la ñu wax parce que il faut ñu fàttali ko ñëpp gars yi ñoo ngi yóbbu débat bi fu débat bi nekkul ñoo ngi koy yóbbu fu mu nekkul même Ousmane Sonko loolu la def débat bi mooy question bu simple la ñu posé Ousmane Sonko am nga rapport sexuel ak ndaw si ou pas ñoom nee nañu na nga ñëw affaire ADN dañoo yor sa affaire ci yow question mooy am nga ko mais pas ay Macky Sall daf ma def lii mbaa pourquoi ñun ñu soxla loolu mooy lenn bu fekkee amoo dara doo à te reprocher yomb na fépp ngay dem bu nekkee ñoom jaay doole yàlla moo ngi lay gis devant yàlla moom ah devant Allah azza wa jal ah moom foofu moom rek moo am solo bu nekkee dañ laa tooñ da ngay fàtte créature yi nga concentré wu ci créateur bi parce que dañ la fait dañ yow gars yi dañ jàppee ay jullite jàppee la ay kii yooyu n'est-ce pas Black Lion ah loolu la gars yi xamee ci côté kii loolu nga won gars yi bokk du dëgg gars yi maa ngi jégalu commentaire bu ma ko lire rek daf may détourner un peu après quoi dégg nga Aboubacar bu may lire gars yi yéen ñëpp seen kii daf may xaw a xam nga dama gaaw a perdre sama fil moo tax il faut ma focus quoi ok sa mémoire moo demee noonu xam nga sama maay noonu la demee quoi léegi mën nañu wax waaw ndaw si amin astafurlah Macky Sall moo def lii Macky Sall moo def lële ñun gis nañ fi maître Sey assassinat maître Sey jiñ nañ ko fi Abdou Diouf ñëpp ne Abdou ndekete du sax moom donc parfois problème bi day jóge ci pouvoir mais day jóge ci opposition ñun dañoo yàgg a nax dañoo yàgg a nax Macky Sall mii tey nekk fii tey président benn instant
opposition la nekkoon ànd ak ñun Sénégalais yëpp jàppale ko mu falu ñëpp di ko tàccu ngeen naan enfin cuuraay dugg na pale tey jii mooy kii ngeen bëgg ñun ñu ko ne ci loolu non Ousmane Sonko la question est simple bu la ko gars yi posé man na la koy posé am nga rapport sexuel ak ndaw si ou pas parce que bu fekkee am nga rapport sexuel ak ndaw si yow nga trompé say jabar nga am fitu trompé say jabar mais mënoo nekk président Sénégal quoi loolu mooy wax ji ñun fi mu ne dañoo réer peut-être ñenn ñi sénégalais moom bu bëggee rek day aveugle moom amour li mu am ci ki mu li mu bëgg moom yoonam nekk ci loo wax loolu la bu la commencé saaga ndey tamit na la saaga loo ko waxee pourtant waroo ko saaga fii yoonam nekk da lay saaga ndey ba kii par exemple Macky Sall gars yi instant bi la haine qu'ils ont pour que nous avons pas haine au vrai sens du terme que li ñu am ci problème ak Macky Sall ah mais tax na waa ji léegi mënatul def dara lu baax bu demoo sax di julli sax noo julli baaxul bu yoree alxuraan sax noo day sóob you know what I'm saying parce que yàlla moo ñu ne ci alxuraan bi bu leen bàyyi la haine que bu ngeen am pour yeneen peuple pour ñeneen ñi mooy ahlul kitaab yeeg ñeneen ñi nga xam ne dañoo saboté mu aveugle leen au point d'être injuste ok bu leen nangu loolu donc nañ ci dem ak équilibre arbitre quoi affaire bi du entre benn instant ñun nous sommes pas d'accord ci benn affaire Macky Sall mais day jalgati dëkk bi di tëj nit ñi arbitrairement di def lu ko neex côté boobu beneen côté la mais affaire bi ñaar la des na benn membre peuple bi Adji Sarr parce que tey jii bu fekkee léegi imagine gars yi nañu waxante dëgg ah kan moo ñeme teg kaamilam waat jël loxo teg kaamilam waat ku ci am fit jëla sa loxo nga teg sa kaamil nga waat ne gaañ dara amul foofu quoi mais kenn du ñeme tamit jël kaamilam waat ne dara am na fa ci biir néeg boobu parce que Ousmane Sonko moo jóg dem kenn forcé wu ko moom moo jóg dem ok sow accusation yëpp foofu noonu la demee maintenant man bu ma ñëwee dégg ay sorties du ñu wax ci loolu mais man damay am problème quoi damay am problème bi mooy lan mais nañu wax ci lan moo fa am ci néeg bi lan moo fa amoon déjà ñoo ngi jox ay Pape Alé Niang ñoo ngi génne ay rapport naan way lii mooy kii bi nangam mais li ñu wax ñoom Pape Alé ay fen la benn instant parce que ñoo ngi naan rapport sexuel amoon na gel ndaw si à 18h la kii la tëdd amoon na rapport à 18h à 15h mais Pape Alé Niang boo leen mënul lire bàyyi leen askan bi ngeen di nax nee nañ leen d'après recherche yi dem leen ngeen xool ok bu ñuy xool ay rapport sexuel par exemple ñu war ci investiguer war ci enquête mais ñoom gynécologue wala ñi nga xam ne ñoo spécialisé ci wut loolu dañoo am seen jargon bi ñuy utiliser comme armée rek ni ñuy waxee l'ennemi à 15h à 3h wala l'ennemi à 14h loolu noonu mais jargon boobu la ñuy utiliser la cavité vaginale bi nee nañ la ñoom buñ ko kiyee nii li ñuy xool ay midi la ñuy xool ci kaw ay 6h nekk ci suuf 15h 18h ñoom noonu la ñuy waxee donc docteur bi def autopsie bi du doon kii affaire yi mais ci loolu la wax ñoom Pape Alé jël donc ba tey leerul affaire dafa lëndëm ba léegi suñu kaw. maintenant man leen rek laay demander parce que mënuñ jël risque quoi mënuñ jël risque ku bëgg jël risque nag def affaire fanatique sa affaire la ñun nekkuñu ci yooyu quoi ok ku fi bëgg jël risque ah sa affaire la. ku ci ñàkk jom tamit dafa ni benn politicien moo la gënal sa waa kër sa affaire la ñu nekkuñu ci yooyu ok mënuñu nekk ci galère dëkk bi ñu deew a xiif ba pare politicien ku mënta nekk gënal la yow ngay jël ay risques quoi mais na leer tout ce que l'on demande mooy na leer waxuñu ñuy détourner la conscience di dem waxuñu loolu na clean na leer qu'est-ce qui s'est passé ñoom Macky Sall yéen tamit da ngeen a am ay éléments xawma lan ngeen yor ay ADN ngeen yor mais Ousmane Sonko nee na du dem mais génne leen ko ñu gis tamit yéen tamit li ngeen di wax waxuma sax ñoom waxuma sax parce que affaire bi xawma sax ndax Macky Sall la xawma ndax waa opposition bi la xawma kan la mais képp ku ci wax ni da nga yor ay éléments compromettants yuy dugal Ousmane Sonko mais wan leen ñu gis c'est seulement ça. parce que peuple bi moo soxla dëgg bi fan la nekk mënuñu jël risque
fal bu nekkee ni dama ni bu fekkee waxuma loolu moo am nag na leer encore bu fekkee ni Ousmane Sonko li ko Adji Sarr accusé dëgg la ah yéen di ngeen nangu Ousmane Sonko nekk président Sénégal non dama leen di laaj est-ce que di ngeen ko nangu ah kon ne xanaa seen sœur yi duñ dem audience kon xanaa kon ñoom les services secrets là les Mossad ak yooyu kon de pour ñu teg seen loxo suñu pétrole bi day yomb ci ñoom day gën a yomb parce que lu ñuy def mooy jàpp suñu président chantage leen ah li ñuy wax daal mooy na leer quoi na leer léegi nag keroog affaire Mansour Faye bi Ousmane Sonko ñëw na indi kaamil moo jëli kaamil la mu waat jëlal ñu kaamil nga waat jëlal kaamil bi xam nga jàng nga quoi ak nga wax xam nga nu yàlla wax nañu waatee jëlal kaamil bi nga waatal ñu na yow amul benn rapport sexuel amul entre yow ak Adji Sarr jëlal kaamil bi nga waat parce que yaa ko fi commencé yow yaa fi indi kaamil avec Mansour Faye bi pourquoi ma wax loolu Ousmane Sonko dafa am affaire yoo xam ne leerul aussi quoi dañu waxante right gars yi nañu waxante dëgg te yàlla tax parce que ñun ñëpp dañu dee yàlla daf ñuy jugé bu benn Makhtar taxawee fii di wax fekk at least live 500 personnes di ko déglu dëgg la war a wax parce que yàlla dina ko jugé yàlla dina ko jugé ok kenn duñu jaral bañ a wax dëgg ku mu neex nga nekk mouton sa affaire la mais ñu dañu teg right ok affaire 94 milliards enquête naa Ousmane Sonko ndekete am nga verger yaa ngi naan ci sa wax jooju man awma dara damaa amul dara parce que man kii la opposant la moo tax awma lu ma fayee mais Ousmane Sonko sa verger boobu verger bi nga yor la ay Mbambilor xaw ma Sébikotane côté yooyu mais am nga benn verger gars yi sax dafa kii mais am nga benn parce que dama def samay enquête am dama man yooyu gars yi bu ñuy kii fii damay dem enquête yi yooyu yëpp gars yi amin waxuma nag lii la wala leen mais dafa lëndëm sama bopp quoi dafa lëndëm affaire jour boobu noonu ak Pape Alé Niang Mercalex bon sa turu compagnie nga fàtte sa compagnie nga fàtte tur bi quoi ok yooyu yëpp noonu man waxuma lii la wala mais dafa leerul sama bopp donc moo tax ma bëgg rek nga leeralal ñu quoi leeralal ñu lii parce que bu gars yi nag ñëwee nangu ñu yóbbu affaire bi ci Macky Sall dañ koy guerre anyway avant yow ngay wax ñun jóg nañ pour xeex Macky Sall quoi ok Macky Sall depuis le début quoi c'est depuis le début c'est clair que Macky Sall ñun suñu alal yi mu jël jox ko nasaraan si loolu mooy premier problème loolu c'est clair mais contexte bi ñu nekk ni et autre benn gel moo nee nañu moo porté plainte xam nañ ni affaire yi yaa am na lu ci lëndamul am na lu ci lëndam plutôt y a des affaires yoo xam ne ça concorde pas ci ñoom seen version yi ok te yéen ñëpp ay politiciens ngeen Macky Sall politicien la yow da nga bëgg falu ñoom Omar Ben Khattab dañ daan daw pour bañ a fa ndax responsabilité yi ci nekk mais yéen da ngeen di dem di def lu nekk di sujjóotlu def loo leen gëmul di def pour falu yéen nguur daf yéen ñëpp nag la nguur daf leen jaral lu nekk daf leen jaral lu nekk donc comme que jaral na leen lu nekk ñun tamit am nañ droit ne gars yi affaire bi na leer quoi buñ ñu teel a détourné di ñu yóbbu ci ay affaire de Macky Sall quoi Ousmane Sonko da nga bëgg nekk président Sénégal mais Adji Sarr ak nu mu mënta mel peuple boobu nga bëgg diriger Adji Sarr ci la bokk quoi ci la bokk demal ñëpp a koy saaga ndey ñëpp a koy saaga te yow nee nga fi keroog way baal nga ko et tout mais tey encore bu ñu déggaatee sa discours yaa ngi koy dugal yaa ngi waxaat wane ni c'est une menteuse et tout right mais léegi dem leen ngeen wan ñun loolu rek la ñu wax parce que mënuñ jël risque ah bu ñu waxee rek ñu bëgg a laqatu ci ginnaaw benn affaire ñu laqatu quoi laqatu laa ko tuddee naan justice bi dafa kii et puis ay affaire waaye kii nga xam ne papam bi mu gaañoo sax ces détails là pourquoi kii papam sax bi mu gaañoo juge boobu papam mais yooyu ay détails la yoo xam ne kilifa waru ci dugg dañu waxante dëgg dañu waxante dëgg fii Sénégal xam nañ ni Macky Sall médias yi bëri sont corrompus gars yi bëri xam nañ loolu moom du secret quoi mais tamit faut pas que ñu abuser laqatu ci loolu pour benn affaire bañ a feeñ ñun leen rek lañ soxla dañoo ne ñoom am nañ affaire ADN yor nañ sa ADN ndaw si nee na mën na décrire yow sa yaram marque yi nekk sa partie yi nga xam da nga koy nëbb ndaw si nee na décrire na loolu yëpp ci PV bi wax na sa lii ak lii moo nekk sa yaram mais Ousmane Sonko loolu da nga ko war a leeral gars mais mënoo ñëw rek naan ñu wéy nañ dem ci xeex yi kenn du fi xeex ku bëgg xeex nga xeex ya ku fi ñàkk fayda nga xeex sa affaire la mais ñi am xel ah tant que affaire bi leerul
Didi jéeme tant que leerul gars yi nañu waxan dëgg buñ fi nekkal Ousmane Sonko buñ fi nekkal Macky Sall ci problème bii laa wax de problème bii nii buñ fi nekkal nañ fi nekkal suñu bopp en tant que peuple nañ bàyyi affaire fans affaire mouton affaire ñun ñooy peuple bi nga xam ne bu ñu bëggee Youssou Ndour mais Youssou Ndour kenn du ko laal bu ñu bëggee Modou Lo ku wax ci Modou Lo jaral na ñun rek ñoo fi làmb ñuy jamante suñu ñu bokk ndey baay di jamante paaga ndax làmb suñu ñun rek la am ñaar ay xarit vrai xarit benn bakkan ñu taxaw di xeex ndax lan Messi ak Ronaldo tax ñuy xeex suñu biir ñun kese la ñun bu ñu xasee ba bëgg nit dañu sax fàtte suñu bopp dañu fàtte suñu bopp mais ñëw leen gars yi peuple bi instant bi cas bii nii dafa war a leer bu leeree ba pare mais après ñu move on am nañ temps fii ak 2024 mais lan la nit ñi di yàqamti di dugg ci yoo xam ni kenn comprendre ko pourquoi ñuy def loolu pourquoi mais na carte gi leer lenn rek la ñu wax ngir yàlla Ousmane Sonko yow ak Adji Sarr la Adji Sarr nee na da nga am ak moom rapport sexuel ay complot bi Macky Sall loolu yëpp waxuñu ko am na wala amul bu nekkee amul mais demal nga wuyu wala ñu am nga ay avocat ñu xool sperme bi peuple bi ñun ñu nekk juge quand même dafa yomb quand même mais bu doon xamuñu sax fu gars yi di jaar waaw mais xam nañ fan la ñu war a mën a jaare ñoom ñun nee nañ ñoom i wóoruñu xam nga koo xamul moo lay nax mais koo xam ne nee nga wóorul xam nga si dara mais koo nan la lay naxee waaw mais kon ñun dañoo tapé Macky Sall mais attention mais loolu moo ama bu nekkee ni nit ñi ñemewuñ sax dem pour setal seen der Ousmane Sonko en tant que leader ñeme woo dem pour setal sa der mais qualifié woo pour diriger Sénégal demal nga setal sa der te dama la ko wax keroog wallahi gis nga ñii di la jàppale fii bu fi Macky Sall jógee wallahi laa la wax li may wax ni téy leen ko bu baax bés bu fi Macky Sall jógee mu des yow ak ñoom ñii di la défendre ñoom ñoo lay traité waat de violeur man maa la wax loolu bés boo waxee lu leen arrangé wul wallahi ñoo lay traité de violeur ñëpp a ngi langaamu ci yow instant bi ñëpp a ngi langaamu parce que la dañoo xalaat da ngay daanu ay ñoom yaa ngi ñëw maa ngi lay dégg ngay remercier ay Guirassy yi ay Cheikh Bamba Dièye di leen remercier ay Aïda Mbodj mais ñooñu amatuñu base Cheikh Bamba Dièye mais dafa bëgg jëlaat Saint-Louis dafa am intérêt parce que yow yaa yor mbooloo dafa am intérêt ci yow di la jàppale daf ci am intérêt Guirassy yi même chose gars yi ci politique lañu nekk ngay dem di leen cité fii di kii et puis kilifa diine yi ñun xam nañ kilifa diine yi ni ñu maandoo ci affaire bi da nga naan kilifa diine diw ak kilifa diine diw ak diw ak diw ak diw mais boo ne kilifa diine yi tamit maa ngi leen di kii ak sénégalais ni ñu bëggee seen kilifa diine mais nañu bàyyi di ñu teg diil bàyyi leen wax yooyu Ousmane Sonko sa parcours dafa bëri ay xoolal keroog affaire Mansour Faye bi nee nga gars yi mësuñu la woo mais après dafa ruslu dañoo dëgg bal bi rek ñu bàyyi ñu ne ok erreur mais xam nañ ne Sonko li nga wax amul gars yi dañ la kii après ndekete yow bàyyi nga fa kii nga waaye dama leen doon kii mais comment Sonko du ñu ay ngaaka quoi ma xam la moom métti peut-être ñun li ñu jàppee ay ngaaka quoi ñun daf ñu métti xam nañ la loolu dafa flagrant dafa gars yi I mean I don't even know Sénégal nañu ñi war a def liggéey bi tamit parce que da ngeen a ragal saaga gars yi ngeen ragal moo tax ragalu leen yàlla mais da ngeen ragal waa Pastef yi ñëw di saaga nit ñi loolu nga kii ku fi saaga dafa yomb bàyyi leen gars yi saaga mais jóg leen ñu waxandoo dëgg ñi nga xam ne sentir nañu bu leen xaar benn Matar wax non saaga bu ca nit saaga bu ñu taxawee ci kanamu balance man dama bëgg ñu may saaga xam naa ñu may saaga parce que ñun dañoo bëgg rek ok leen rek la ñu bëgg mooy lan bu ñu taal jàkkaarloo jour jugement dernier ñu jàkkaarloo ci balance bi saagakat yi nañu jël seen tiyaaba yi ñu jox ñu man loolu laay wër mu daal bu ñu may saaga damay kontaan parce que xam naa ni yàlla moo tax may wax ci dëgg laay waxee maag ñoom wallahi bu ñu dajee ci kanam balance bi baalu ma leen donc saaga yi daf ñu arrangé gars yi da leen saaga waa Pastef ñun du yéen ñuy ragal loo quoi wala arrière loo parce que xam nañ fu dëgg bi di mujj loolu rek moo ci am solo mooy ëllëg bu ñu waxee tamit gars yi naan non kii sa candidat bi Thierno Alassane Sall mais peuple bi moom ma sa nekk sama candidat mboolu kay dama kaa démontré waat ko mais ñi fi baax rek laa mës a jàppale ay ñoom Ibrahima Fall boo gisee tamit loolu moo booleeg Y'en a marre bi ñu ñëwee ñu ñëw taxaw ñu xeexal peuple ba pare ma toog ak ñoom ne leen gars fii Ibrahima Fall moo fi gën ok nañu xoolaat wallahi Ibrahima Fall moo fi nit ku baax xam ñoom lan la ñuy wax non duñu positionné wu mais loolu parce que dañoo amoon te léegi feeñ na n'est-ce pas dañoo amoon ay kii ci ginnaaw agenda ci ginnaaw seen bopp lañ doon joobal nan la mujjee jàppale wuñu parce que mënoo ne yow visionnaire nga mënoo ne yow leader nga mënoo ñëw ne
da nga tax benn mouvement mel ni Y'en a marre moment te doo guider peuple bi quoi parce que peuple bi dañ ko yàgg a nax peuple bi système préparé wuñu cerveau am de sorte que moom wax ma ñëpp bien sûr na leer xam la mais majeur ñoom dañoo peuple bi du xàmmee yenn affaire ñu profité ci ok peuple boobu yenn saa yi dafay soxla benn kilifa diine ne leen ah choix bii de mooy bu baax bi dafay soxla benn kilifa aada boo xam yàlla rek la ragal ne leen ah lii de mooy choix bu baax bi wala dafa soxla ay intellectuels yuy bind ay livre ne leen nii ngeen di xàmmee seen leader dafa soxla ñu delluwaat ci alxuraan bi ñu xool lan mooy histoire taalut yàlla nan la ñuy wax ci taalut nan la ñuy tànnee leader ok loolu dañ ko soxla ok foofu nga mën a jàppale peuple bi mais peuple bu foofu il faut gars yi di positionné wu mais gars yi damay bañ di jéeme mere ma wala Pulo Ardo mere ma wala keneen mere ma donc xaaral ma neutre ma noppi comme ça bu kii gagné ah ma ne ah mais yow laa àndaloon ah bu këla gagné ma ne yow la man xam la laa jàpp ah laa jàpp mooy sénégalais yi nañu xalaat seen bopp ba pare gars yi nañu xalaat suñu bopp bàyyi leen ga populi bu ñu demee ba ay Assane Diouf mais gars di diriger ay xeex ay Clédor Sène bi nga xam ni wax naa leen ko démb assassinat maître Sey ba tey xamuñu ko rey maître Sey te loxo Clédor a ngi ci woon leer moom mooy diriger xeex ak ñeneen ñoo xam ni gars bi ñu ñi di jàngi école ñoom jàngi wuñu bi ñu ñi di uti xam-xam uti wuñu xam-xam ñooñ ñooy tey ñun ñu ñuy diriger ñun yéen ñi nga xam ne da ngeen def lu nekk voyager fu nekk wala kii mais gars yi nañu wax dëgg yéen tamit waxuma ñooñu nag ils sont pas qualifiés mais par rapport li ñu wone mën nañ bokk ci xeex bi encore une fois mais mënuñu nekk leader ci xeex bi parce que dafa am loo xam ni ay casserole yu ñuy traîner donc ñooñu ñooy leader yi encore une fois Ousmane Sonko ñun waxuñu ay yow Macky Sall daf ma def lii complot bi la nangam non non répondre à la question laal nga ndaw si wala laaloo ko y a-t-il eu rapport sexuel entre yow ak ndaw si ou pas parce que bu fekkee ni rapport lu tax ñu lay laaj question mooy te mu amal ñu solo bu fekkee ni yow bàyyi nga sa ñaari jabar nga dem guddi nga jóg dem ba fële ba fi nga dem foofu noonu muy lu bon ñun ñëpp xam ne Sweet Beauté du ay affaire fajaate ñëpp a ko xam c'est une histoire à dormir debout li nga ci raconté yëpp benn woo naa benn imam Ousmane Sonko wax nañu xam naa ni au moins ay bém bi ñuy wax noonu ay xadis nga ba doon tegal am na loo xaw a xam ok am na loo xaw a xam donc gayen xam nga ni istihaj bi yow yaa doon président association des ibaadu quoi xam nga ni au moins di nga laaj ñetti personne xam nga ni Google bi mën nga ko kii xam nga ni mais loolu peut-être leneen la ñun nag accusé wuñ de waxuñu da ngaa def li wala da ngaa def mais dama ni leerul quoi leerul mais leeralal ñu parce que bu fekkee ni yow yaa ndaw si dafa am nu mu demee mais Ousmane Sonko mënoo diriger c'est pas possible bu leen ñu bëlde quoi am na ñenn ñoo xam ne nag da falu Ousmane Sonko falu mais dañ ci am intérêt tamit parce que ñoom après ñoom ñooy nekkaat yaxam mbay ñoom ñooy nekkaat kii you know saying parce que gâteau bii crocodile rassasié yi di seddoo ni ñoom amuñu fa place donc ba tey loolu mooy daw Sénégal bopp sa bopp bi mooy daw Sénégal ba léegi loolu mooy suñu problème gaañ ku mu neex nag nga topp lu la neex mais dëgg ji mooy Ousmane Sonko nañu wax quoi léegi moom tamit ñoom Macky Sall tamit dama koy répété waat li ngeen di wax ni moom wax xaw ma kan moo nekk si ginnaaw exactement mais li ngeen di wax yéen tamit andi leen preuve ne Ousmane Sonko day fen mun leen toog yéen tamit noonu ngeen kii na way nee nañ ñoom nee nañu complot la mais démontrer leen ni du complot Adji Sarr seey na gisatuñu Adji Sarr fen mais andi leen ñu Adji Sarr dañ dem peut-être yéen justice bi ngeen wax bu ñu demee tribunal mais au moins andi leen ñu preuve ñun dofuñu quoi andi leen ñu ay preuve génne leen vidéo yi ñu gis ok ñun dofuñu di jéemee nañu waxante dëgg nous sommes pas fous quand même dofuñu qu'on se dise la vérité dem leen ngeen génne li ngeen yor génne leen ko ngeen leeral askan wi bu nekkee da ngeen di fen bu nekkee dañoo fen ñu xam ne Macky Sall nag léegi nag moom peuple bi jóg jot na quoi ñu jóg nag on va se débarrasser d'eux parce que lii dafa scandaleux quoi jàpp benn doomu gor nga jàpp ko accuser ko ay affaire teg ay affaire ci kawam noonu pour yàq deram loolu président nit mënu ko def ñu lay bàyyi ngay kon nekk président fii ba 2024 c'est pas possible Sonko tamit même chose bul ñu andil détourner la conscience naan ñu way nangam no it's not gonna work ok commencé par nga jël kaamil bi ni nga defal Mansour Faye andil kaamil bi nga jàpp ba set nga taxaw nga waatal ñu ne amul benn rapport bu am entre yow ak kii parce que bu fekkee rapport am na ñun dee nañu
service secret français yi nañ gën a nangu suñu pétrole parce que dañuy ñëw jàpp la ci ay affaire ay photo wala xam nga sa faiblesse lay nekk bi may terminer mooy gis nga bëgguma sax dugg si détail yooyu mais ngir yàlla peuple bi ku nekk na la sa waa kër gënal na la sa bopp gënal gis ngeen Ousmane Sonko Macky Sall la képp ku fiy nekk président buñ ko falee xoolal moom oto yu rafet lay dëkk lay yor di dawal kër yu rafet lay yor day lekk yàpp di naan meew fu mu dem ñu wan ko respect am ñi ñu koy garder ba ilaa yow mi diini yoon turam dafay nekk ci listu ñi nga xam ne ñoo diriger Sénégal xoolal privilège yooyu yëpp te ñun mësuñu dem kër Macky Sall ne Macky Sall dimbali ñu nga nekk suñu président mësul am mësuñu dem ne kër Ousmane Sonko kaay dimbali ñu nga nekk président ñoom ñoo volontaire ils se sont portés volontaires ne ñoom ñoo qualifié pour def liggéey bi bu ñu deful liggéey bi am yi am fii nous avons le droit de savoir lan mooy xew ñoom Macky Sall nee nañu pas ñoom Macky Sall Adji Sarr nee na da nga am ak moom rapport sexuel wan ñu ne day fen ñun loolu rek lañ bëgg mais pas ay daw wax ji bàyyil waxi Macky Sall pour le moment ok ba loolu leer ba pare ñu après nag ñu enchaîner ko waxi Macky Sall man daal loolu laa am lu ma am loolu rek laa am lu ma leen di wax ku bëgg nag nga dégg leneen ku bëgg nga saaga ndey saaga yi tamit maa ngi leen di wax saaga leen man loolu laa bëgg ñu may saaga xamul tax ngeen fay ma bu ñu taxawee si kanamu yàlla ma jël ci seen tiyaaba yi rek xam ñun moom ay soldaaru mbedd la ñu woon ñun ñëpp a jaar ci mbalit bi dañu waxante raay suñuy bàkkaar ñëpp xam nañ suñuy bàkkaar di ñaan yàlla mu baal ñu di def le maximum pour repentir ñu baal ñu raay mais nag léegi boo ñu saaga dañ ñuy gën a arrangé sax ci loolu far donc nuyu naa leen yéen ñëpp jaajëf gars yi